tay lañu gëm afrika bëgg dundu jëm kanam tay lañu gëm suñu ëlëk wékuwul ci kenn xam fañu jëm o farafina xamel ñi xam bu fitna ñu la mëna delo ginnaw c'est ennemi deug deug afrika fi mu jaaré ay yonam dafa xaaré jongante ka jafé jafé ñi ko jité duñu jëf sen ka dudde jagul du walu jarul ñukoy gaddu xalé yi xif di saraxu comme comme gi dé bay watatu afrika wara jëm kanam Africa you will night na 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 Bismarck li mu teural jiguñu ño bañ seguñu lutax ñu bëgg ño ne bu jant bi li ni fang fokk naaj bi te buñu APE biñu signal xax teuf bëgguñu